yëkkati suñu kàddu di tàmbalee nuyoo jiital ci suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Bassirou Mbacké di ko nuyu di ko ziar di ko ndokkeel ci bis bi di nuyu monsieur le préfet de département ndax ci délégation officielle bi ma ànd moom moo ko jiite te moom moo fi teewal son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma koy nuyu di ko ziar di ko souhaiter la bienvenue ci commune bii nga xamante bi nii mooy commune bu Thiès te yàlla def ñu nekk ci bopp bi di nuyu di ziar le sous-préfet di ko nuyu di ko ziar di ko gërëm aussi ci taxawaayam sous-préfet damay wax ni fépp fu ñu daje ak moom war nañ ko gërëm sant ko renouveler ko suñu kóllëre ak suñuy remerciement ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko fii ci arrondissement bi ak ci jàppale goo xam ni mu ngi ñu koy jàppale monsieur le préfet soyez le bienvenu aussi ci commune bu Thiès di nuyu le président de la Croix-Rouge di ko nuyu di ko ziar di ko remercier aussi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni seen service yi gis nañ taxawaay bi ñu am ci bés bi di nuyu notre frère Mayoro le chef de protocole du gouverneur ak mon chef de cabinet Fallou bi ma àndal mais may biral di beral nuyoo suñu wayjur soxna Fatou Diop muy suñu wayjur ñu koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla may ko wér yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ay at ñu ngi nuyu di ziar soxna Bintu Mbacké di ko nuyu moom it di ko ziar di ko ñaanal yàlla tànk yi nga xam ni moom la dox ba yegg si fii yàlla na ko yàlla ful mu delluwaat ci jàmm di nuyu di ziar ñëpp ñi nga xamante ni nii fekk nañ leen fii doyen Sakho ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la teg ci sa wàccuwaay doyen Aliou Thioub ñu ngi lay nuyu di la ziar aussi yàlla def ñu fekk ci ndaje mi suma xarit suma promotionnaire aussi Cheikh Diop major Cheikh Diop moom it moo ñu jàngandoo moo am mbégte gu mag ñëw fekk ko fii ci wetu sëñ bi loolu sedd loolu suñu xol kaddu yi kaddu nuyu la kaddu ziar kaddu ndokkeel sëñ bi kaddu gërëm ko ci taxawaay bi nga xamante ni nii am na ko fii ci Darou Salaam maa ngi koy waxtaan ak jëwriñ léegi ni ma ni ko Darou Salaam nekkoon na koñ boo xamante bi nii koñ bu jaxasoo koñ bu metti koñ boo xam ni soo ko tuddee rek nit ñi am xalaat buñ ci xalaat man jàpp naa ni tribunal yàgg naa ci tribunal bu Thiès bi mais fu ku dug dëkk Darou Salaam mësaan amee jafe-jafe su ñëwee procureur daf may tooñ naan ma lu mett kii liñ ko waxal moo ko def Darou Salaam la dëkk mais jàpp naa ni tey image boobu nit ñi am ci Darou image boobu dañ na bu baaxa bu lépp dañu nit lu ci bëri dañ na te loolu su amee tey Serigne Bassirou liggéey na ci liggéey bu am solo ndax li nga xam ni ñun daf ñu jafe tey bu ñee leen teg leen ci suuf ñuy teg xel wala di xalaat moom bu nee xale yi teg leen ci suuf ñu teg suuf bu nee mag ñi teg leen ci suuf ñu teg ci suuf donc sëñ Bass taxawaay bi nga xam ni yaa ngi koy taxaw ci njaboot gi yàlla xam ni kontaan nañ ci loolu te sant nañ la ci ba fu sant yam ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la ndokkeel ci bés bi moom yàlla dafa def mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax c'est-à-dire que soo ko xoolee rek laabiir gi ngay gis damay tooñ Fallou di ko wax ni ko sëñ bi moom daf ñu ñeewantal ba bés bi buy ñëw sax booy xool du ñu ci sonal ma ni ko te taxawaay bi bés bi lépp lu ci dem rek ñun la war donc war nañ koy teel a yëg pour que mën a jël les devants mais xam naa ni sëñ bi moom ñeewantal gum ñu ñeewantal moo tax sonaluñu ci dara donc lépp loo xamante ni rek def nañ ko fi loolu suñu wareef la parce que lépp lu jëm ci bés bi sëñ bi ñun ñoo ko waroon a def donc ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni nii am nga ko ci gox bi fi nga ñu féete ñun xam nañ ko yàlla na suñu borom fay jërëjëf Mbacke ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di daaneel suñuy kàddu foofu. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Bassirou ñi ngi am mbégte bu rëy di teew fii ma jiite délégation bi nga xam ni sous-préfet arrondissement Thiès Sud mi ngi si
monsieur le maire bi nga xam ni mooy teewal le pouvoir exécutif auprès des populations mu jiite commune Thiès Est mi ngi si ànd ak équipe am président de la Croix-Rouge niveau département mi ngi si ànd ak aussi monsieur Mayoro Mbaye bi nga xam ni mooy chef de protocole gouverneur et en même temps nekk suñu préfecture lu jëm si ay manifestations religieuses nga xam ni moom moonu si en tout cas doxal lan sa war a dox. am na yeneen chef de service yoo xam ne donte ne ànduñu si délégation bi ku xool tànt bi daa gis seen teewaay mën naa leen lim mais damay bañ a lim am kenn ku ma fàtte mu mel ni dal leen joxul cër waaye ku xool tànt bi rek daa gis ni chef de service yooyu teew nañ fi et teewul li nga xam ni jàppoon nañ ko si CDD bi balaa ñuy sax sëriñ bi di wax dara boo xoolee rek daa xam ni bëri na yoo xam ni mate nañ ko gannaaw loolu sunu tànk mooy jottali nuyoo président de la république ak gouvernement am premier ministre jiite ko et si gouvernement boobu rawatina sunu kilifa monsieur le ministre de l'intérieur di nuyu nag sunu wayjur bin fi fekk di nuyu sa njaboot di nuyu kilifa yi jóge yeneen gox ñëw fii di feddale bis bi képp ki fi teew ñu ngi lay nuyu ginnaaw nuyoo yooyu di wax sunu teewaay dara waralu ko lu dul li tubaab naan reconnaissance maanaam yëg-yëg bi nu am si seen cër et de manière générale kilifa diine yëpp mais rawatina yow sa cër si Thiès këru diine yi Sénégal dafa am nu mu ko bindee lu mu xaw a wuuteeg yeneen dëkk yi parce que ñoom seen giiru dund lii rek la ñuy dox liggéey jàngale te des fois bu ñu demee ba yenn situation am ñun ñëpp souvent dañuy tourner jëm si këru diine yi pour ñu wax ak njaboot gi parce que dafa am cër booyeen di dox si dëkk yi looloo tax ñun état cër boobu dañ ko xam bu baax a baax moo tax lépp loo leen xewle daan def suñu kemtalaay kàttan par rapport ak fa doole état bi yam indi suñu ndimbal et indi suñu yëg-yëg moo tax suñu waral suñu teewaay si bis bi dëgg la doon nañ ko bëggee neneen parce que cérémonie officielle souvent am na yeneen heure yu gën a indiqué waaye malheureusement waxtaan nañ seeg sëñ bi dafa fekk ni xat-xat la mais incha allah bu yàlla defee jàmm yeneen éditions yu ñëw ñàkkul ni daan si gën a teelu dugg harmoniser ko ba nga xam ni bis bi bu ñëwee peut-être impair yi du am mais may fàttali rek ni tey su suba rek ak ngoon yëpp am nañu activité sous-préfet bi nu amoon moom lañ ko jox moom moo dem dafa dem si activité boobu ubbi ko fa la jógee simmeeku ñëwaat waaye li ñuy xat yëpp teewul ñëw nañu ba jëmmal sunu yëg-yëg si sëriñ bi jëmmal sunu yëg-yëg si rôle bi ngeen di jouer si département de Thiès sëriñ bi si loolu ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax ginnaaw loolu aussi ñuy sàkku ñaan parce que occasion yu mel nii yaakaar naa boo fa demee li nga gën a war a profité mooy wut ñaan ñi ngi ñaan d'abord sunu kilifa ñun ñëpp muy monsieur le président de la république son excellence yan bi ko yàlla yan si jiitum réew mu woyof si kaw nga ñaanal ko lépp lu mu mbébét si Sénégal si jëmale ko kanam lépp lu mu mbébét si def ko si Sénégal ba Sénégal askan bi yëg ko bu baax si yokku ñu ngi lay ñaanal sëñ bi loolu bu leen jóg di ko si ñaanal. voilà man moom dama nekk koo xam ne samay kàddu du gudd donc maa ngi ko fiy tënk et di jaajëfal délégation bi ma àndal di jaajëfal service yi fi nekk yëpp indi par rapport ak lan leen santoon sa CDD ba encore une fois di jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. mboolem asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi nee na
ginnaaw bi mu sante yàlla mi ngi nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi. di tàmbalee sunu nuyoo ak sunu ziar. di tàmbalee sunu nuyoo ak sunu ziar. Cheikh Mouhamadul Mountakha. ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. te ñaan sunu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. di ko ñaanalit. di ko ñaanalit. Serigne Serigne Khalid. Khalid Mbacké. mi fi nekkal maam Thierno Birahim Ndamal Daaru. moom it sunu borom yàggal ko lool te wéral ko. ak mbooleem xulafaa yi nga xam ni. ñi ngi ci biir réew mi. sëriñ bi neen di jël sunub nuyoo. ànd ak sunub ziyaar. di ko teg ci loxol préfet bu baax bi toog. di ko teg ci loxol préfet bu baax bi toog. ak njaboot gi mu àndal. ak mbooleem njaboot gi mu àndal. di ko ñaanal. mu nuyul ñu. njiitum réew mi. moom itam. ñoo ngi tàmbalee sunu nuyoo ci moom. muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ak premier ministre am. ak mbooleem gouvernement bi. ak ministre de l'intérieur bi nga xam ni ci moom ngeen nekk. di nuyu it gouverneur bu baax. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu it gouverneur bu baax. di nuyu préfet. waaye di nuyu sous-préfet tamit. waaye di nuyu it sous-préfet. kon préfet Diop. comme ni ko Diop waxee rek. adjoint préfet. maa ngi teg nuyoo bi sa loxo yooyu tam. nee na mi ngi jël nuyoo yooyu yëpp di ko teg ci sa loxo. di la ziar bu baax. waaye di la ziyaaret bu baax. di am kontaante ak mbégte. ci kaddu yi nga xam ni. ci kaddu yi nga xam ni. mi ngi bawoo ci président. mi ngi bawoo ci président. ba ci gouverneur. ba ci préfet. muy kaddu yu jotale. du kaddu yu rafet. di seede ni. taxawaay boo xam ne war nga ko am ci bis bi. taxawaay boo xam ni war nga koo am ci bis bi. lépp matale nga ko. sëriñ bi nee na nga xam ni lépp mat na. def nga ba def ci loo xam ne. def nga ci bis bi ba def ci loo xam ni. fooguñ ko ci woon. sëriñ bi nee na fooguñu ko ci woon. te xëy na yaa ngi door a yegsi. te xëy na yaa ngi door a yegsi. ak xat-xati jamono. ak xat-xati jamono. waaye teewul. waaye teewul. bëgg gi nga bëgg diine. bëgg gi nga xam ni bëgg nga ko diine. fonk ko. ak taxawaay bi. ak taxawaay bi. moo waral mu demee nii. kon sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax. sunu borom yokk la bu baax. dëgëral la. di nuyu bu baax. sous préfet. moom itam maa ngi koy ziyaara. ndax wane na ak mbaax. wane na ak woyof. wane na it ak dal. nee na depuis CRD ba léegi. noppaluwut benn yoon. démb rek ñu ngi déggante lu yàgg. mu ni foofa na nga xam ni sëriñ bi bëgguma dara lu manqué ca barab ba. te ni mu ko bëggee. sunu borom yàlla mi dogale na ko noona. kon sous-préfet sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. di la ñaanal sunu borom it yokk la bu baax. nee na nag mi ngi ziyaara bu baax monsieur le maire Ousmane Diagne. nee na moom ni mu ko waxee. sëriñ bi nee na nañu xam ni monsieur le maire Ousmane Diagne sama xarit la. sama lépp la. dafa am ay xaritam ci njabootam ñu bari. ñoo xam ni yàlla dafa dogal danoo bokk ci man. moom itam. ñu bokk ab gox. bokk pas-pas. njëkk liggéey bi. nee na loolu it moom mu xam ko lool. te sàmm ko. nee na bu yàggul rek. sunu benn wayjur wu jigéen. sunu benn wayjur wu jigéen. ñoo bokk ndey ak baay. nga xam ni moo soxna Faat Diop sunu wayjur wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. keroog bi mu noppaloo. ma war koo yóbbu Daarul Moxti. bi ma koy woo 6 heures du matin jot na. waaye dafa jël téléphone am. taxaw ci taxawaay boo xam ni. foo ko takk weesu na ko. kon nag moom nee na nañu xam ni ku bëgg goxam la. kon Seydina Ousmane sëriñ bi nee na yow it mi ngi lay sant di la nuyu. nee na Daaru Salaam ba Thiès kaddu gi benn la. mooy koo wax mu ni maître Ousmane Diagne nit ku baax la. ak sa adjoint Serigne Fallou. Serigne Fallou moom itam. bi ci guddi rek sëriñ bi nee na ñëw na fi. indi fi teraanga yi nga xam ni moom nga ko yónni woon.
mu yëg lu jëm ci daara. moom itam lépp loo xam ne yëg na ko moom sëñ Fallou ci lu jëm ci Daaru Salaam. daanaka du xaar. daanaka du xaar. su ma ko waxee rek da ciy daal di jublu. di ziar bu baax. di ziyaara bu baax. Chef Ndiaye. Chef Ndiaye. ñu jiite Croix-Rouge. mi nga xam ni moo jiite Croix-Rouge. muy sëñ Issa Ndiaye. muy sëriñ Issa Ndiaye. sëriñ bi nee na moom sama xarit la. te yàgg nañ lool. lu ëpp fukki at. ñi ngi ànd bis bii. saa yu ma koy tàmbali. dañ ciy déggante. mu di ci am taxawaay. bu yeewoo. balaa def dara. dana ñëw nuyu ma. ànd ak man liggéey bi. depuis mu nekk lam-lam. ba fii may waxee. kon sëriñ bi nee na mi ngi koy ziyaar baax moom it. ci taxawaayam rafet na. di ñaan sunu borom dolli ko kàttan. di ziyaar bu baax a baax chef de protocole di sëriñ Mayoro. moom itam taxawaayam am na solo lool ci bis bi. saa su nekk. at mu ne. mbooleem lu mu man ak lu mu mënul. dana ko def ci bis bi. day àgg sax. di la conseiller. loo xam ni. daanaka génn. ngir lu la may ndam rek. yërmande jooju. ak pasteef bi mu am. ci diine. li nu ko dénk. sëriñ bi nee na kon macha allah. nee na nag mi ngi ziyaara sunu jëwrin sëriñ Alioune Thioub. waaye nag mi ngi ziyaara wayu juram di soxna Fatou Diop. di ziyaara sëriñ Baba Sakho. di ziyaara soxna maam Anta. ak soxna Ami Ndiaye. mi nga xam ni moom itam. at mu ne. taxawaayam. umpul kenn. waaye di ziyaara bu baax. sama mbokk bopp mii dend ak man. nga xam ni. li sëñ Touba ni woon borom Daarul Mooti. boo séddoo ñëpp xeeb seen cër. nee na moo tax ma mujj laa sédd. nee na moom. soxna Bintu sëtu borom Daarul Mooti la. moom man la. may moom. fii ma toog di wax. daanaka man moom laay waxal. ndax way juróom sëriñ Basiiru Anta Ñang yàlla na yàlla dolli leeram moom lañ ma tudde jébbal ma ko. mu yaral ma boppam. ba lépp lu nekk ci man. moom way juróom moo ko def ci man. ci moom la ñu jàngee. daanaka am soxna. moo ma yóbbuwaat sama kër. kon. ba pare nag ci biir xilaafaam. mu ñëw ba ci biir kër gi. yendul ma fi. muy lu rëy a rëy. kon ñoom seen way jur. man aw ma fayam. waaye ginnaaw loolu itam. monsieur le préfet. sëriñ bi nee na wax ji benn rekk lay doon. muy ay cant. aku ngërëm. li ko waralit mooy. kilifa gu baax daf daa wax ni. buñ la defalee. ba ñëpp teg ci seen bët. na nga sant. ba ñëpp dégg ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. ku dul sant yàlla. ku dul sant nit. doo sant yàlla. man lam yaskuri naasa. lam yaskuri laaha. te nee na it. cant. day dolli. te nee na it. bu ngeen santee. ma dolli leen. tey lépp lu muy jox doomu aadama. te it moom sunu borom lépp lu muy jox doomu aadama bi. ci doomu aadama it la koy jaarale. kon sant doomu aadama. mooy sant sunu borom. li tax ma wax ni damay sant. sëriñ bi nee na li tax ma wax ni damay sant. mooy da ngeen ñoo defal lu nu mënalul sunu bopp. mën nañoo baas. mën nañoo dajale nit ñi. mën nañoo ndugg togg. waaye lu mel ni sécurité. assuré nu courant ba luñ ci bëgg a jëf ñu jëf ko. setalal ñu koñ bi ba mu set wecc. fexe ba benn ndox manqué wul ci gox bi. fexe ba wér gi yaram dara manqué wut. loolu ñun mënaluñ ko suñu bopp de. kon bu ngeen ñu ko mënalee. la cay sunu àq ak sunu warteef. ngeen defal ñu ko. ba defal ñu lu kawe suñu njort. kon ñun mënuñu lu dul sant leen ak ñaanal leen. nee na yow itam. man dama lay ñaanal. ndax nii nga def. yàlla def na. mbooleem ñi fi mas a jaar. samay xarit lañu. te nii lañ daan jëflante ak man. ba ci jaaji. nëgëni daaw. moo fi nekkoon. am ci taxawaay bii nga ci am. lépp lu mu daan def. loo ma yokkalul. wàññi loo ma ko. kon man itam. dañ ni.
ñàkk a sant ñaar rek ko koy def. ñàkk a sant ñaar rek a koy def. ku soxor wala ku dof. ku soxor wala ku dof. man nag soxoruma te sëriñ bi nee na man nag soxoruma waaye dofuma. kon lii ngeen ma defal. kon lii ngeen ma defal. maa ngi lay maa ngi lay yóbbante yóbbante ak cant. ci njiitu réew mi. ci njiitum réew mi. di ñaan nag. di ñaan nag. sunu borom dimbali leen boppam. sunu borom dimbali leen boppam. ba réew mi dal. ba réew mi dal. am jàmm. am jàmm. ba li ngeen yéene. ba li ngeen yéene. yàlla matale ko. yàlla matale ko. ndax dara mënta am. ndax dara mënta am. te jàmm am. te jàmm amut. dara mënta am. dara mënta am. te dal am. te dal amut. ñoom nag. nee na ñoom nag. am nañ ci ñoom yaakaar. am nañ ci ñoom yaakaar. ndax. ndax Sénégal. ndax Sénégal. réewu diine réewu diine la. la. réewu cosaan la. réewu cosaan la. réewu aada la. réewu aada la. njiitu réew. njiitu réew. buy wax di tuddi aaya. buy wax di tudd aaya. di ubbi kaamilu alquran. di ubbi kaamilu alquran. ñun de sunu xel dal na. ñun de sunu xel day dal ci ñoom. ñun sunu xel dal na. sëriñ bi nee na ñun sunu xel dal na bu baax. te loolu képp it lañ doon. te loolu képp it nag lañ doon ñaan yàlla. ndax ndax ngëm. ngëm bu amul ci nit. bu amul ci nit. doo jariñu àdduna doo jariñu àdduna doo jariñu alaxira. nit faw mu tënku ci dara. nit faw mu tënku ci dara. moo tax wolof di wax ni. moo tax wolof di wax ni. ku amul kilifa. ku amul kilifa. jinne di sa kilifa. jinne di sa kilifa. wala seytaane. wala seytaane. looloo tax ñu ni tam. loolu moo tax ñun itam. ni ko Met Diagne waxee. ni ko Met Ousmane Diagne waxee. saa su nekk. saa su nekk. ñu leen di jàppale. ñu leen di jàppale. ci liggéey bi. ci liggéey bi. ci yar xale yi. ci yar xale yi. ci diine. ci diine. ci ñu dal. ci ñu dal. ci ñu bëgg seenum réew. ci ñu bëgg seenum réew. ci ñu nangoo jaamu ci ñu nangoo jaamu yàlla. ci ñu nangoo liggéey. ci ñu nangoo liggéey. te fonk seen bopp. te fonk seen bopp. Serigne Touba dafa daan wax ni. Serigne Touba daf daa wax ni. ku la teree liggéey. ku la teree liggéey. moo la xañ moo la xañ teraangay teraangay àdduna. ku la tee jaamu yàlla. ku la tee jaamu yàlla. moo la xañ teraangay moo la xañ teraangay ëllëg. maam Thierno daan na wax ni. maam Thierno Ibrahim daa wax ni. gor su nangu wuta liggéey. gor su nangu wuta liggéey. du noppalu ci àdduna. du noppalu ci àdduna. te du jaamu yàlla. te du jaamu yàlla. ku jaamul yàlla doo dem aljana. te ku jaamuwul yàlla doo dem àjjana. moo tax mu daan wax ni. moo tax mu daa wax ni. boole leen liggéey bi ak jaamu yàlla. Serigne Touba ne woon. Serigne Touba ni woon. yàlla nag ma may ay sët. yàlla nag ma may ay sët. yu yeesal lislaam. yu yeesal lislaam. wa hab lana zurriyatan tudiimu. al amala saalixa yaa xadiimu. wa hab lana zurriyatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. kon ñun. loolee Serigne Touba ñaanoon boromam. mbooleem fu nu mën a ne. ci loolu rek la ñuy tënku. ñun amuñu benn yitte. budul yar nit ñi ci diine. yar leen ci lislaam. lépp lu génn lislaam. sëriñ bi nee na man kenn du ma ci gis. lépp lu génn ak taalibe. ak liggéeyal Serigne Touba bii. sëriñ bi nee na kenn du ma ci gis. kon. am na nu mbégte bu baax. li ngeen def rëy na. yal na yàlla taxawu leen. yal na yàlla kàttanal leen. sëriñ bi nee na mbooleem service yi sant na leen. mbooleem ñu teewoon ci réunion bi sant na leen. lañ ma waxoon lépp na nga xam ne def nañ ko. ak jamono fi mu toll. ak àdduna. waaye di wax benn kàddu bu ndaw. waaye sëriñ bi nee na may wax benn kàddu bu ndaw. ci ndaw ñi. nañu góorgóorluwaat. sëriñ bi nee na ndaw ñi ñun ndaw ñi nañu góorgóorluwaat. nangoo liggéey. nangoo liggéey. te bañ a yàq. te bañ a yàq. bu kenn toogati ci ay jotaay. bu kenn toogati ci ay jotaay. bu kenn toog ci ay taati garab. bu kenn toog ci ay taati garab. bu kenn bokk ci ay détails. bu kenn bokk ci ay détails. nañu nekk ndaw ñoo xam ne. nañu nekk ndaw ñoo xam ni. yàlla def ni. na nga defar yenn saa def na nga defar sa àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni na nga defar sa àdduna. ba mel ni doo fi jóg. ba mel ni doo fi jóg. na nga préparé sa alaxira. waaye na nga préparé sa alaxira. ba mel ni tey ngay faatu. ba mel ni tey jii ngay faatu. wabtaxi fii ma ataaka Allahu daarul axira wala tansa nasibaka mina dunya. kon yéefar yi. addina lañ am. addina ñoom lañ am. te réussir nañ ko. ñun ñu war a defar addina. ñun ñu war a defar addina. war a defar alaxira. kon taluñu fo. kon nañu góorgóorlu baax. jërë ngeen jëf.